xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye defati na mbir tey jii àllarba gi ci conseil des ministres bi daal dinay jël ab dogal bu radical ginnaaw ba nga xamee ni dàq na Ousmane Sonko mi nekkoon premier ministre dàq ay cadre yu bari ci parti bii di Pastef moo xam muy ñoom Ngagne Demba Touré ñu bëree bëri ñoo xam ne dàq na leen am yenn DG yoo xam ni dañoo démissionné woon am yenn DG yoo xam ni daa mel ni dañoo toogoon di diglu Diomaye ngir ban dogal lay jël ci ñoom tey jii nag daan nay jël dogal ci kenn ci ñoom di Waly Diouf Bodian moom le président de la république day Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan nay dàq Waly Diouf Bodian ca place ba nga xam ne nekkoon na fa ca port autonome de Dakar ki mu ko remplacé nag di koo xam ni ku kenn xaarul woon la nekk ab militant première heure bu Macky Sall nekk ku yàgg ànd ak Macky Sall yàgg koo jàppale di Garo Ba mi nekk maire bu Mbacké te ginnaaw ba mu demoon ànd ak Pastef les patriotes yoona sax mu àndoon ak coalition Diomaye président moom Garo Ba mi la Diomaye def mu nekk ki nga xam ni moom moo remplacé ki nga xam ni moom moo di Waly Diouf Bodian nekk ancien DG bu port autonome de Dakar abonnez-vous et activez la cloche de notification jërë ngeen jëf.